asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki Wolof TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ñëw ak yéen ci seen jotaay bi ñu tudde woon Wolof Tech doon ci waxtaane lu jëm ci wàllu technologie tey ñu indil leen lu am solo rawatina ñi nga xam ne dañoo yore njaboot ci seen biir kër. muy benn code boo xam ne ku ko def ci sa téléphone wala ci sa wifi bi nekk ci kër gi kenn du ci mën a seetaan film yu bon yooyu le su ma ne kenn du ci mën a seetaan film yu bon yi nag waxuma vidéo boo xam ne dafa nekk ci téléphone ba pare wala vidéo boo xam ne da ngaa jële ci beneen téléphone envoyé ci beneen téléphone. li ma jublu mooy kenn du mën a connecté wu ci internet seetaan ci téléphone bi film yu bon yooyu wala mu connecté wu ci wifi bi seetaan direct film yu bon yooyu maanaam du mën a dugg ci site yu bon yooyu ci gàttal loolu lañ jublu. xanaa balaa boobu rek ñu wax leen ngeen dem ci YouTube abonné ci Wolof TV. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki topp Wolof TV ci sunu numéro bi ñu tudde woon Wolof Tech tey ñu nekk ci juróom-ñeenteelu numéro bi tey nag ñu leen di indil loo xam ne baax na ci képp ko xam ne yaa ngi yor njaboot te ñuy utiliser lii di internet baax na ci koo xam ne yaa ngi yor kër yor fa wifi waaye baax na ci koo xam ne rek mën nañu wax da ngay képp koo xam ne day utiliser internet muy di ab code boo xam ne soo ko utiliser soo ko defee ci sa téléphone yàlla dina la musal incha allahu taala kenn du ci mën a seetaan film yu bon yooyu le soo ko defee ci sa téléphone wala ci sa wifi kër bokk kenn du mën a seetaan ci wifi bi film yu bon yooyu yële donte dafa yor téléphone am di connecté ci wifi bi du ko mën tey nag ñu leen di wan naka la ñuy defee loolu ci téléphone muy code bi nga xam ne danga koy def ci téléphone bi ku connecté wu ci sa téléphone bëgg a dugg ci site yu bon yooyu du mën a nekk lu dul ne dafa dindi code bi kon yàlla bu mu fekk muy koo xam ne xam na ko. bismillah li ngay def mooy dangay dem ci paramètre soo duggee paramètre nga dem ci réseau et internet soo duggee ci réseau et internet yaa ngi fekk wifi nga dem ci wifi nga bës wifi bi te soo bësee te nga dem waa ak wifi bi ngay connecté wala bëgg a wax wifi bi ngay connecté wa sa téléphone noonu ci turu wifi bi foofu ñu bind turu wifi bi foofu ngay bëstee mu indil la tableau bi retirer le réseau ak modifier le réseau nga bës ci modifier le réseau soo bësee ci modifier le réseau nga yegg ci fii statique waaw nga yegg ci fii ba ci fii ñu bind DNS1 xool ko bu baax ak fii ñu bind DNS2 code boo fi mën fekk da nga koy supprimer code boo fi mën fekk da nga koy supprimer su ko defee nga def ci nga def fi code bi kon 8 yooyu da nga koy supprimer 8 yooyu fi nekk yëpp da nga koy supprimer nga def fi code bi 208 nga def point def 67 def point def 222 def point def 123 même code bi xanaa mu am tuuti changement bu dee ci suuf la nga defaat code bi ci suuf yi day effacé wu muy 8 yooyu ak 4 yi yëpp day dañ mën nga copier coller ko su ko def soo copier coller nag am na fu ñu wuutee tuuti muy fële ci kaw da ngaa defoon 222 fii ci suuf da ngay def 220 dégg nga soo defee 220 nga enregistré ko soo ko enregistré incha allah soo demoon ci site yu bon yooyu yile bëgg caa dugg da nga gis ne dafay bañ du nangoo connecté wu ci site yu bon yooyu kon daal loolu lañ leen indiloon tey ci Wolof Tech
incha allahu di leen jox dig daje ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.